jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info spécialement ci seen actualité géopolitique mondiale di ko tàmbalee ak actualité africaine bi nga xam ne am na ay développement yu am solo dama koy njëkke ki nga xam ne moom la ñuy wax Adama Diabaté nekk ab géopoliticologue leen ne moom fa mu doon defee interview am mooy fu ñuy wax Sputnik mooy chaîne de télévision russe wala chaîne de radio russe xam ngeen ne yàggul dara Nathalie Yamb yëkkati na ay kàddu di saaga ay njiitum réew Afrique rawatina sunu bos bi parce que nee nañ dañu nar a investir ay gafa koppar yu bëri ci sunuy kopparu réewu Afrique yi pour chaîne de télévision bii nga xam ne moom mooy TV5 Afrique waaye lii nga xam ne mooy réew Mali ñoom léegi seen interview ci télévision russe yi wala ci rajo russe yi lañ koy amal mais loolu amul solo dinaa ci dellu soit lii nga xam ne moom moo ëpp solo dafa ne lii nga xam ne moom mooy CEDEAO ak seen sàkkuteefu créé kopparu bees bu ñuy wax ECO nekkul lenn lu dul jóge ci benn kaso bu ñuy wax CFA dugg ci beneen kaso bu ñuy wax ECO ndaxte lii nga xam ne moom mooy ECO bi nga xam ne njiitu réew ñoo ko nas moom jàpp na ne maanaam France bugg see jóge ba léegi te xam ngeen ne njiitu réew Afrique yi nga xam ne bokkuñu sax ci Afrique francophone ndaxte Ghana bokkul Afrique francophone Nigéria bokkul Afrique francophone ñoom ñoo jël décision ne dañuy créer koppar yu bees yi nga xam ne dañoo teg terme de référence yi léegi nag moom bu nee monnaie boobu noonu nekkul monnaie bi nga xam ne bu baax la te CEDEAO nas ko fa nee na lii nga xam ne moom dañuy créer AES mooy maanaam Burkina Mali ak Niger boobu mooy bu baax bi xam ngeen ne ci réew Mali indi nañ système de paiement MIR ñu wax fi ne man sa doon naa ko wax Ousmane Sonko moo njëkk ne bu fekkee ne dañuy def lu ñuy wax super ñi benn drapeau pour beneen drapeau loolu amul sens mooy maanaam jëlee benn dominateur pour beneen dominateur te damaa yàgg wax ne Afrique dafa war a maanaam jël ay disposition ci souveraineté bii nga xam ne da koy woote mu tàmbalee ko ci lu ñuy wax intégration africaine mooy ñun africain ñu lëkkale suñuy doole xam ngeen naataangoom bi nga xam ne mooy Félix Tshisekedi moom tamit mu ngi tobb vague bi nga xam ne moom ci Afrique yëpp parce que nee na dafa bëgg Russie ak Chine ñu dugg par la grande porte xam ngeen ne M23 nanguwaat na beneen dëkk te nee nañ M23 boobu noonu Paul Kagame ak ay soldaaram ñoo nekk ci ginnaawam ndax ressources yi nga xam ne fa lañ nekk léegi nee na nag moom gisagul benn yoon ay milice Wagner def ay ñaawteef ci Mali donc jot na pour ñu ñëw jàppal leen ñu indi lépp li nga xam ne seen i jumtukaay xarala guerre la ndaxte Chine waaye déjà ñu ngi fay jaay ay drone seen drone yi pour le moment ñoom lañ jëndagum pour di jàmbarloog li nga xam ne mooy rebelu M23 yi nee na nag jot na maanaam Russie ak Chine dugg par la grande porte mooy maanaam ñu commencé collaborer ak ñoom même bu laajee sax Wagner ñëw muy effet de mimétisme bi nga xam ne wax naa leen ne moo nekk ci président africain yi nga xam ne ñoom dañuy xool vague bi fa muy dem wala ndaw yi fa ñu féete comme ça ñu gën a am capital sympathie comme ça ñu mën a gën a toog ci nguur gi waaye ñoom duñu wut ay solutions yi nga xam ne dafay tàbbi ci lii nga xam ne mooy lu ñu moom di Union africaine di CEDEAO ak lii nga xam ne mooy réew yi ñoom defuñu benn effort en tant que njiitu réew pour seeni dëkkandoo rëkkale seen doole xool ay mbir yi nga xam ne mun nañ def comme ni nasaraan def Union européenne ak ay États-Unis ñun ñu xool nu ñuy def ba méngale lii nga xam ne moom mooy suñuy force xalaatuñu loolu lu ñuy xool daal mooy suppar ñi drapeau loolu lañ gën a gisagum léegi nag pour dellusiwaat ci réewum Mali xam ngeen ne ñii nga xam ne ñoom ñooy les Touaregs di ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk sur la bande de l'Azawad ñooñu dañoo jël décision lëkkale seeni doole mooy maanaam lépp li nga xam ne ay mouvement Touareg la woon ay mouvement rebelle doon jàmmarloog maanaam réew Mali ci fii nga xam ne mooy Bamako ñoom ñëpp dañoo décider lëkkale seen doole ñoom ñëpp ut benn njiit parce que nee nañ lii nga xam ne moom mooy Azawad xeex bi nga xam ne dañ koy xeex ak armée malienne léegi dañuy boole seen doole xeex bi nekk benn ñu créé lu ñuy wax benn cadre de concertation permanente bi nga xam ne pour la paix la sécurité et le développement de l'Azawad te loolu noonu dañ koy amee ci maanaam politique ak maanaam ci xeex ak ci li ni mel mu mel ni kon kii di Assimi Goïta aman na beneen dossier bu tàng bi nga xam ne teguwaat na ci loxoom ndaxte ñii nga xam ne ñooy Touareg de l'Azawad bokkul ak mouvement djihadiste yi nga xam ne ñoom seen i combat lañ yore mu mel ni kon bu fekkee ne waxtaan amul dina jafe saafara am ci mbir mi ni mel léegi nag pour dellu soit ci
lii nga xam ne moom mooy actualité africaine bi xam ngeen ne maanaam réewum Afrique yi li leen gën a sonal rawatina sunu njiit bi moom dafa bëgg a def lu ñuy wax intégration africaine te gis ngeen déjà position bii nga xam ne kii di Adama Diabaté am na ko si ñoom jàpp nañ ne dañoo war a tàggoog li nga xam ne moom mooy CEDEAO bi nga xam ne mooy kuréel gu ñu moom mu nekk kuréel bi nga xam ne suñ ko yàqee créer ay mbir yi nga xam ne dañuy dem lëkkaloog ay Russie wala ay Chine pour yaakaar ne ñooñ mun nañoo aar benn erreur ngi noonu pour politique d'intégration africaine ndaxte wax naa leen ne ñun pesé wuñu lourd sur la géopolitique mondiale sunu baat maanaam nekkul baat bi nga xam ne lu fës la division yi nga xam ne dañ koy def nekkul dara li nga xam ne dafay gën a néewal doole Afrique te yàgg naa leen wax ne leen solidarité amul ci réewu Afrique yi parce que Congo ba muy daj ay jafe-jafe lii nga xam ne moom mooy rebelle M23 yi amul kenn ki nga xam ne solution africaine gis nañ ko ci mooy maanaam ay initiative yi nga xam ne dafay jóge ci président africain yi loolu mooy premier jafe-jafe wax naa leen ne réew Mali bi nga xamee ne jihadistes yi song nañ ko jóge Mali même Sénégal sax yóbbuloon ay soldats amul benn dëkkandoom du Mauritanie du kenn te moom tamit mu ngi commencé am jafe-jafe ak lii nga xam ne mooy réew Mauritanie ndaxte armée malienne dugg na 2 fois ci territoire mauritanien ne dafay rëbb ay jihadistes te loolu noonu tax na ba armée mauritanienne aussi positionné ci frontière bi parce que nee na aussi moom foog mu aar ay civilam du nangatu benn yoon lii nga xam ne mooy réew Mali ci xeexum jihadistes yi du dugg ci fii nga xam ne mooy territoire am dafa def ay ñaawteef mooy maanaam dafa faat ay civil malien te loolu ba mu amee ba ñaari yoon oo na ambassadeur u réew ba Mali pour wax ko maanaam naxarlu ko gestes yi nga xam ne def na ko mais bi yoon nag dafa jël ay soldaaram positionné leen ci fii nga xam ne moom mooy armée mooy frontière Mali ak Mauritanie pour maanaam bu fekkee ne armée malienne dafa nar a dépassé ñu jàmmarloog moom léegi nag pour tëj actualité bi damay ñëw ci benn xibaar bi nga xam ne dafay jëm ci armée française dafa def benn mbir bi nga xam ne mooy lu ñuy wax marine nationale française benn tir synchronisé simultané ci benn sous-marin à propulsion nucléaire ak benn frégate lañ soxandooree ñaari missile croisière yi nga xam ne de longue portée la ñu jógandoo dalandoo si seen cible mu nekk une première mondiale loolu wax naa leen ne lii nga xam ne mooy marine nationale française moom moo wane image yi moom moo def communication boobu noonu te loolu pour mu am mobiliser nañ lu mot 300 experts yi nga xam ne ñoo nekkoon ci service de commandement yi ak fii nga xam ne mooy sous-marin bi nga xam ne wan naa leen photo bi nii gis ak frégate bi ñoom ñaar lañ soxandoo en simultané mu nekk une première bi nga xam ne yombul ñu koy gis ci armée xam nga nag fii booy wax da ngay wax da ngay defal propagande man actualité laay def di leen jox xibaar yi tel nu muy ñëwee képp ki nga xam ne def nga li nga xam ne actualité naa ci àddu te bi may ñëwaat ci actualité boobu noonu pendant que ñun africains yi ñu ngi wut keneen ku ñuy wéeru di dem di wéeruwaat ci Chine di wéeruwaat ci li nga xam ne mooy Russie li ñuy wax ay start-up en Occident ñu ngi créer ay mbir yu yéeme ndaxte tey am na benn start-up français bi nga xam ne dafa créer benn gilet bi nga xam ne day tax ba kenn du lab mooy maanaam yëre yi boo ko solee boo daanoo ci ndox mi rek yëre bi dafay gonfler te da lay tëddal ci fii nga xam ne moom mooy sa dos sa bopp nekk ci ginnaaw pour xale yi ndaw yi nga xam ne dañuy jege piscine yi wala dañuy defaa seen parents bi ngeen contrôler am na keneen ki nga xam ne aussi créé na mbir mi nga xam ne lu simple la lépp li nga xam ne évacuation la moo xam WC la moo xam toilette la moo xam maanaam tey start-up yi ñu ngi def ay mbir yi nga xam ne njeexital bi ak njëriñ lu mu mënal askan bi mu ngi yootu ñun africains nag ndeysaan créé gu ñu dara ñun moom dépendance jéemuñu def leen li nga xam ne dafay tax ba mënuñu am suñu autonomie ak suñu indépendance mooy maanaam ndaw yi nga xam ne ñoo nekk Afrique bëri talent amul benn njiitu réew bi nga xam ne da ngay gis benn ndaw bi nga xam ne xarañ na ci informatique wala xarañ na ci lii nga xam ne mooy mécanique ñu doole leen jox leen financement ci koppar réew mi pour ñu mën a jëriñ lii nga xam ne moom mooy seen communauté jëriñ Afrique duñ ko def comme ni ko nasaraan si defee mooy maanaam bu ñu gisee ne am na start-up yi nga xam ne ñu ngi lancé mbir yu yéeme état bi ñëw dugal ci loxoom entreprise bi ma ngi ñëw dugal ci loxoom loolu nekk li nga xam ne moom mooy tax ba toujours occidentaux yi di def lu ñuy wax raw gàddu bi loolu la Chine di def loolu la yeneen réew yi nga xam ne dañoo bëgg développement yëpp loolu la ñuy def seen xarit la woon Léon Baltasar le caméléon di leen ñaanal bon début de semaine